أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem koo xam ne jot nga kàddu gi. Seen mbokk Ba Bëgg Baay moo dellusiwaat ci vidéo bi nga xam ne defoon nañ ko fi mu aju woon ci ay njëriñ li nga xam ne mooy xobu li nga xam ne nii mooy siddéem nag li ma koy faral di wax bari na ay njëriñ, bari na fawaid yi ci am njëriñ yoo xam ne laa tuxsa deefu leen mën a takk. bari na loo xam ne nit ñaa ngi daw di ko wuti. siddéem bi nga gis doom yi ak xob yi mën nañ ko, buñ fi yàlla bàyyee te kàttanan ñu incha allahu rabbi dinañ ci leeral yu baree bari ba ci yi nga xam ne ñoo ngi koy defar yoo xam ne ni nit dees na ko mën a jëfandikoo. ñoo ngi ci def li nga xam ne moom lañ ci war a def. siddéem nag moom dafa nekk loo xam ne dafa bari ay mbir niñ ko waxee, ba tax na ne indi woon nañ ci tegtal goo xam ne bu fekkee ne nit ki liggéey dafa ne ci moom nan la ko war a mën a jëfandikoo. ñu waxoon ci danga koy boole ak li nga xam ne mooy ndoxu géej ak lañ ca waxoon nga ciy jàng. tey ñu ñëwaat indiwaat siddéem boobu xobu siddéem boobu ngir leeralaat ci lenn ci ay yoo xam ne nii nit ki war na koo bàyyi xel. waaye balaa loolu, doomu aadama yi niñ ko waxee woon dañoo nekk ñoo xam ne ci liggéeyante rek lañuy dox, ci lorante. yaa ngi toog téye sa bopp jaxasoo ak kenn, teewul nit ñi di dox ci ngir liggéey la ak yàqal la li nga xam ne moom mooy sa àdduna, wala am yitte gu toll ni yàqal la fi nga xam ne moom nga doon liggéeyee, wala am yitte bu toll ni dëddale ñaari ñu bëggante, dëddale ndey ak baay, wala dëddale baay ak doom, wala dëddale doom ak yaay. ala kulli xaal loolu bari na, gis nañ ko. liggéey doomu aadama yi nag ñeenti mbir rek la tënku. nit yaa ngi ko mun nit ñi ñoo ngi liggéey nit ci ñeenti mbir. benn, day am luñ naan sixru matfuun, sixra goo xam ne xërëm goo xam ne wala liggéey boo xam ne dañ koo suul ci suuf si. liggéey boobu nag toj ko ak toj liggéey bu ñu wékk ci garab bokkul. liggéey ñeent la: bu ñu suul, wala bu ñuy wékk ci kaw ngelaw, wala liggéey boo xam ne dañ koo sànni ci ndox, wala liggéey boo xam ne dañ koo wis ci fenn, waaw nga ñëw jéggi ko. ñeenti liggéey yooyu lay nit ñi di faral di liggéey, donte am nañ ñeneen ñoo xam ne ñiy jëfandikoo wàllu zulumaat yi nga xam ne ci wàllu xërëm la, ñoom dañuy jëfandikoo yeneen yoo xam ne yu bona bon la, yu xaraam la, yoo xam ne nii sax bu dalee nit ki. ndax liggéey bi gën a neex a faj mooy bi nga xam ne nit ki ko liggéey jullit la. waaye liggéey boo xam ne ki ko liggéey nit ki du jullit, liggéey boobu de neexuta saafara laa kulli xaal. loolu liggéey bu naqaree saafara lay doon. ku la gën a ñeme xërëm rek, gën la sori yàlla, bu liggéeyee nit liggéey boobu du neex a saafara. yal nañ ci yàlla musal. waaye des ko war a mën a saafara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nettal nañ ne liggéeyoon nañ ko. ginnaaw gi yàlla tegtal ko ay saar lu mel ni ki Falax ak Naas ak Ixlaas, mu jëfandikoo ko, liggéey yooyu toj. kon alquran lim munte dindi rek amul. ala kulli xaal sifa wa rahma la yàlla waxoon, yërmande la ak li nga xam ne mooy day saafara feebaru xol yi, di saafara feebaru jismaaniya, di saafara it lépp loo xam ne dañ koo def doomu aadama bi. moom alquranul karim wax nañ ko. liggéey dafa am sihrul matfuun, sihrul masruub, am sihrul marsuus, am sihrul muallaq. dafa am liggéey boo xam dañ koo suul ci suuf, am boo xam ne dañ koy maanaam defal nit ki mu lekk ko, am boo xam ne dañ koy wis fenn nit ki jéggi ko, am boo xam ne dañ koy wékk ci ngelaw. léegi liggéey yooyu bu ci nekk nag li koy toj ak liy toj beneen bi bokkul. ñu ci bëri dañuy jaawale loolu, bàyyiwuñ ko xel. waaw, yenn saa nit dina dem ci sëriñ, dem ba sonn ñu naan fu mu dem ñu ne ko dañ koo liggéey, te bu fu mu munti dem mbiram du tax mu la muy saafara mu saafarawu. ndax bu fekkee liggéey biñ ko def dañ koo suul ci suuf, ki lay defaral maanaam defaral càngatu liggéey boo xam ne liggéey bu ñu wékk la, boobaa loolu du saafara wala kulli xaal. kon it loolu day baax ci ki nga xam ne mooy aji faj loolu, mu daal di xam loolu. ñun nag la ñuy fajee mooy alquran nag lu mu mënul amul ala kulli xaal.
léegi xobu siddéem yooyu bu fekkee nit ki jël na ko tey mu am màndarga goo xam ne dañ koo liggéey bu ñu suul ci suuf laay wax nag boobu nag moo gën a bon moo gën a naqaree dindi am na ñu wax sax ne kenn mënu koo dindi lu dul dangaa dem suli liggéey bi waaye loolu amul dalil alquran lu mënul saafara rek amul ala kulli xaal bu fekkee ne liggéey bu ñu suul ci suuf la mu dal nit ki fu mu dem ñu ne ko dañ laa liggéey mu gis màndarga yi it màndarga yi bokk na ci nit ki karawam bari lu muy ruus waaw tegtalewul nag ku karawam di ruus dañ laa liggéey waxuñu loolu waaye bokk na ci màndarga yi loolu day dal nit bokk na ci màndarga yi ba léegi koo xam ne maanaam day taayal ak gestu ji ci ay am liggéey wala ci sonnee ngir am dara yooyu yëpp ay xeeti liggéey la wala di gént ay nit ñu yéeme wala ay shayatin yooyu yëpp ci ay xeetu liggéey yoo xam ne liggéey yu ñu suul ala kulli xaal liggéey boobu nag nit ki bu demee ba ñaaw njort loolu ci boppam wala dem ba ñu ne ko li la tardel yëpp mooy liggéey la dañ koo suul te xamuñu bërëb bi bul sonn li nga war a def mooy demal nga ut juróom-ñaari xobi siddéem juróom-ñaari xobi siddéem ngay wut waaw juróom-ñaari xob boo wittee bisimilah rahmaani rahim nga witti juróom-ñaari xobi siddéem léegi juróom-ñaari xobi siddéem yooyu boo ko wittee noo koy def da ngay daal di ut benn defukaay lu mel ni ki siwo boo xam ne da nga ci mën a sangu lu mu dee li nga xam ne mooy 7 jours waaw wala 12 jours léegi nga def ci ndox moo xam ne ndox mu laab la ndox mu set la waaw léegi boo jëlee ndox moomu noonu na nekk ndox mu laab ndox mu set bu ndox mi laabul bu ndox mi setul loo ci jàng ci ayatul ibtaal loolu du saafara dara ala kulli haal léegi ndox moomu da nga ciy jël da ngay jël ndox mi nga jàng ci li nga xam ne mooy suuratul baqara ginnaaw bëgg a musuloo ci seytaane nga jàng suuratul baqara ba mu jeex tàkk waaw saar bi yëpp ngay tari tufli ko ci ëf ko ci li nga xam ne moom mooy ndox mi nga tànkoon ndox mu laab moom ginnaaw bëgg a jàngee saar woowu da ngay jàngaat li nga xam ne mooy ayatul ibtaalul sihril matfun waaw ndax am na ayatul ibtaali sihril makuli bokkul ak ayatul ibtaal sihril matfun ñu bari dañ koy jaawale am na aaya yoo xam ne nii pour liggéey bu ñu suul ci suuf la moom nga ciy jàng ayaat yooyu noonu aaya yi nag mënuñu koo wax ci li nga xam ne moom mooy vidéo bi ndax dafa bëri day jël temps bu bëri waaye ci numéro bi ngeen di gis ci suuf ku ci woote rek dinañ la wax aaya bu nekk ban saar la nekk nga dem nga génnee ko jàngalu ko wala nga jàng ko aaya yooyu lu mel ni ki boo jàngee suuratul baqara ba mu jeex aaya ibtaal yi moom ngay jàng ci ndox moomu noonu ginnaaw ba nga ko ci jàngee nga jël juróom-ñaari xobu siddéem yooyu nga wutoon nga daal di koy def ci li nga xam ne nii moom mooy ndox mi waaw boo ko defee ci ndox mi boo ko defee nga daal di jël ndox moomu nag nga daal di koy jëfandikoo mooy nga ciy naan di ci sangu saa soo xëyee nga def ko diiru juróom-ñaari fan wala diiru li nga xam ne moom mooy 12 jours fukki fan ak ñaar incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla mboolem liggéey bu ñu suul bu ñu defoon ci yow loolu da koy daal di toj ala kulli xaal bu ko munta toj amul fooy dem bu ñu toj loolu noonu ala kulli xaal ndax alquran lu mu munul keneen du ko da koy tële bu ko tojul rek xamal ci yow mi ko jàng la wala ki la ko jàngal moo desee set moo desee laab wala yow mi koy jëfandikoo yaa desee set yaa desee laab ala kulli xaal waaye loolu képp ku ko jëfandikoo wallahi lazim mboolem liggéey bu ñu suul bu nekk sa yaram day daal di toj ala kulli xaal mboolem ku ko jëfandikoo yal na yàlla def nga gis ci tan yal na yàlla def nga gis ci tawfiix léegi la ñëwoon nañ ko indi ngir leeral ko rek baaxee ko nit ñi baaxee ko umma bi mboolem loo xam ne nii jub na ci yàlla la salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu